kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant yu bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem jullit ñi, jëm ci mboolem taalibe yi. cant googu mu koy tàmbalee ci ki fi nekk Sëriñ Tuubaa tey di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax ci ab taxawaayam ak yitteem ak pëstéefam ci bis bi. wane na ko ci bu baax ndax yabal na fi maam Cheikh mi ab taawam boole ko jëf yu am solo. kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool ba lépp lu mu yéene te naar koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon wi mu defee ko na mu ko bëgg te ñaan kooku moom. sëriñ bi ñu ngi nuyu di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal lislaam bépp ak ñi mu bokkal maam Maxaam rawatina nag ñi mu bokkal sëñ Mbàkke Kajoor mi ngi leen di nuyu di leen sant. kilifa yëpp teew nañ, ñi mënta teew seen njaboot teew na, ñoom ñëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen xamal ne bi fi yàlla dogalee mu toog ci bopp njaboot bi ba léegi li ñu warloonte ak moom ci nit ak kilifaam ci cër bi ñu ko war a jox nañ ko ba mat sëkk. lépp lu mu woote ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ko moom, kenn ku ne la nga ci war a taxaw nga taxaw ko ngir jëmi suñu Mbàkke loolu yëg na ko, gis na ko. kon nee na ñun ñëpp itam ñu ngi leen sant noonu it lay sant bokki taalibe bi yëpp di wax itam suñu kilifa gi nga xam ne yàlla dogal na waxtu yi daaw moo fi nekkoon Cheikh Sidil Mokhtar te it nekkoon nag njaboot suñu Mbàkke Kajoor nekkee na rafet dëkkoon na ñoom suñu doom matal ab liggéeyam moom ñu koy fàttaliku bu baax ci ñaan bëgg bokki taalibe bi yëpp julli ñu fàttaliku ko ci ñaan suñu doom mooy mu yokk ko fa mu nekk te nangul ko ab liggéeyam ci barkeb Sëñ Tuubaa. doomam ji nga xam ne it moo fi bàyyi koo démb ñu koy wax Cheikh Baaxa moom itam ñu koy ciy fàttaliku moom it di ko ñaanal di ko sàkkul ñaan di wéyal cant yi nag ci bokki taalibe bi yëpp di sant dayo yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp muy dayo Mbàkke Kajoor ak dayo sët yi ñoom ñëpp ñi ngi leen sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax fàttewut kenn bàyyiwut kenn ku nekk sa pëstéef ak sa taxawaay ak sa yitte ci bis bi sëñ bi nee na gis na ko xam na ko mi ngi leen ci sant bu baax a baax di sant mbooleem koo xam ne yëkkati nga ab jéego seq ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke Kajoor ngir yàlla ak teewe si bis bii képp koo xam ne def nga ko sëñ bi nee na yëg na ko gis na ko mi ngi lay sant bu baax a baax di sant njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu kër gi di sunu njabootu bopp gi nga xam ne ñooy sët yi nga xam ne màggal gi seen loxo lañ ko tegoon ñu koy taxaw nañ ko taxawaay ba waxet boo xam ne dara manqué wu ci sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax gis na seen taxawaay mboolem daayira yi aju ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor yëpp yi sëñ baa ngi leen di sant ñoom ñëpp gis na seen taxawaay di leen ñaanal di sant nag ki nga xam ne moo fi teewal njiitu réew mi di président Macky Sall li tax ñu mujjee ko it mooy am tuuti lu ñu bëgg a wax ak moom ci lu aju ci dëkk bii. kon monsieur le ministre Abdou Ndéné Sall ñu ngi lay nuyu baax ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ak mboolem turu njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor di la dalal jàmm ci dëkk bu sell bii di Mbàkke Kajoor di la yóbbante am nuyoo aku cant ca kala fi yabal di président Macky Sall bëgg nga xamal ko ne ko sëriñ bi nee na sant na bu baax xolam sedd na guyu ci taxawaayam ci màggal gi ndax li ko ci war lépp lam ca man def na ko kon nee na sant na ko bu baax teraanga yi mu fi indi gis na ko yëg na ko yëgal na ko it njaboot gi mu ko bokkal ñoom ñëpp it seen xol sedd na ci kon nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ndax nit ki amul lu dul bisam amul lenn lu ëpp ci noonu wala lenn lu toll na ñun bis bii di bisu Sëñ Mbàkke Kajoor amul lenn lu toll noonu ci noonu wala lu ko ëpp kon bu agsee képp koo xam ne jàppal nga nu ci taxawal na ci ak noo jàppee yëg nañ ko te ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la yóbbante it ci président ak cant bu baax di la xamal ne dëkk bi it am na tuuti luñ ci bëgg a wax ci histoire dëkk bi ngeen am lu ngeen ci xam ndax dëkk bi Maam Mor Anta Sali moo ko sañcoon Lat Joor moo ko dogaloon bi yàlla dogalee Sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey Sëñ Mbàkke Kajoor yàlla dogal na booba ma nga dëkk ba ñuy wax Ndàll ca Kokki foofa la sañcoon waaye Sëñ Tuubaa ci boppam moo jóge fii dem jëli ko ngir indi ko ci dëkk bii Mbàkke Kajoor ngir jox ko ba mu ko koy jox itam joxoon na ko joxu mu lax goo xam ne mbooleem ñi mbokkal Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bokk nañ dëppoo ci jox Sëñ Mbàkke Kajoor dëkk bi moom ko Sëñ Mbàkke it waxoon na sëñ bi ne ko gannaaw ak njaboot dafay am te ëllëg damay amul njaboot Sëñ Mor Anta Sali amul njaboot loolu bëggoon naa bu ma fi dëkkee ba ëllëgee bu njaboot Sëñ Mor Anta Sali am ci ñoo xam ne dem nañ ba doon ay mag jàpp muy seen dëkku bàyyi loola tax na mu am lu ma bëggoon def see sëñ bi xamal ko ne ko loolu ñoom ñëpp waxtaan na ma ak ñoom ba jubóo ci ñoom ci dëkk bi ñu jox la ko jox goo xam ne da nga koy moom faw muy def ci yow def ci sa loxo njaboot loolu yi la ko Sëñ Tuubaa waxoon te loolu yi moom la wéyal bi Sëñ Mbàkke Kajoor jógee it bi mu fi yebalee maam Cheikh Ibrahima daf ko wax ne nga dem taxawul ma njaboot ga
toogal ma fa ndax dëkk ba damaa ko jox suñ Mbàkke Kajoor jox goo xam ne bëggu mu génn seen loxo te njaboot gu doonagu njaboot gu ko mën a saytoogul nañ ko war a saytoo loolu mu tax mu yebaloon maam Thierno. waaye bi maam Thierno demee bisu bi ñu demee du sëñ Amar Fall mi nga xam ne mooy taawu suñ Mbàkke Kajoor doon mag ak i rakkam daa yebal maam Thierno mu sanc Daaru Muxti bàyyee leen seenu dëkk moomeel googee nag ba tey mooy dox kon Mbàkke Kajoor ngeen xam bu wér ne Cheikh Mamadou Moustapha mi toog tey bis nekk tey moom la yàlla dogal mu yilif ko moomeel gi li fekk àddina ngi dox Mbàkke Kajoor dox ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor la nekk te du ko mës a génn mukk keneen ku fi am kër wala mu nekk fi it sant nañ yàlla bu baax ca nekk gañ fi nekk ndax dëkkandoo kenn ku ne war ngaa bëgg dëkkandoo ju baax ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu fi dikkee yàlla dogal ni sëñ Amma Fall moom la nekkoon kër gam dëkk bii këram sax la dëkk ab diir doog am kër boppam kon dëkkandoo ju baax ju mel noonu ku ko yàlla booleel war nga cee sant yàlla bu baax ñu ngi ciy sant ak njaboot tamit noonu lañ dëkkee woon ak njaboot gi fi nekkoon suñu kilifa yi fi nekkoon ba tey jii itam dëkkiin loo fet doo moo fi am waaye nag ñu xam ne moomeelu dëkk bi moom ci njaboot suñ Mbàkke Kajoor la nekk te du ci tuxoo loolu moom dañ leen ko bëgg a xamal ngeen xam ko ndax xëy na histoire ak taawee am na ci loo xam ne yéen mën ngeen a bañ a xam dëgg-dëgg nam demee waaye ngeen xam ne dëkk bi suñ Mbàkke Kajoor ko moom ak njabootam ci kaw loolu nag sëriñ bi mi ngi sàkku ci li nga xam ne ab état moo ko war a defal ab dëkk bi soxla woo na ko ngeen def ko ci dëkk bi mi ngi koy sàkku ci yéen ci ay làmp yu daj képp dëkk bi ndax dëkk bi am na ci wet yoo xam ne bu guddee dana lëndëm lool te loolu itam bëgg na ngeen taxaw ci bëgg na it ay yoon yoo xam ne mbedd yi dafa bari suuf rawatina fii ci pénju sëñ Mbàkke Kajoor ak li ko wër bëgg na ñu def ko ay tëli yoo xam ne oto bu ñëw dana mën a agsi ba dugg ci biir kër yi te du am jafe-jafe ci suuf si bëgg na itam am ndox mu doy te neex loolu am na loo ci junj alhamdulilah yéen a ngi ci tàmbali ngeen ko sëñ bi mi ngi leen ci soññ bu baax bëgg ngeen yaatal ko ba dëkk bi lu fi waaye soxla ci ndox mu neex mu mën ko fi am loolu itam sëñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali li leen wax ne lépp loo xam ne daal ab dëkk ittewoo na ko muy ay yoon am ndox ay làmp loolu moom ak gouvernement moo koy defal dëkk yi moo koy defal ab peuple-am kon loolu moom soxla na ko sàkku na ko ci yéen bëgg ngeen defal ko waa Mbàkke Kajoor bu baax a baax ñu gis ci seen bopp bu baax ci mbooleem fu waay jógee bëgg a ñëw Mbàkke Kajoor mu jàppande ci yow lool loolu sëñ bi nee na mi ngi koy sàkku te di la ko yóbbante ci président di yeesal cant gi ndax sant na ko ci bis bi di gis na itte jëm ci def gis na taxawaay bi mu ci def kon sant na bu baax a baax waaye nag nga yitte ji itam ju mat sëkk itte la ci moom ak njaboot gi mu ko seqal ci mu àgg ci moom te mu taxawal ko ci ba lépp lu dëkk di ittewoo ci ay fajukaay lépp lu dëkk bu mag di ittewoo Mbàkke Kajoor ittewoo na ko te yeyoo na ko itam ndax mooy cosaanul yoon wi ndax ndey dëkk yi yépp ci yoonu Murit Mbàkke Kajoor seen ndey ndax fi la yoon bi sosoo fi la juddoo yoon Murit nag defe naa màgg na yaatu na fu ne àgg na fa waaye fii nag mooy fi nga xam ne fi la judd pàkk bi mu juddoo kon pàkk bu mat a fonk la pàkk bu mat a jàpp la pàkk bu mat a warmaal la pàkk la it boo xam ne képp kuy sàkku lu baax tey sàkku aw yiw tey sàkku ndimbal boo ko fi sàkkoo yàlla mën na la koo jàppandal kon nag sëñ bi mi ngi leen sant mi ngi lay ñaanal it di wax président yi nekk mi ngi koy ñaanal ci lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku te di ko bëgg ci réew mi ci lépp loo xam ne luy jëmale réew mi kanam la yàlla na ko ci yàlla jàppale defal ko nu kawee ni mu ko bëgg ci barke sëñ Tuubaa ak dara ji sëñ Mbàkke Kajoor ñi ngi sant it mbooleem nag ñi nga xam ne teew nañ fi te ñoom itam di ay nit ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu àddina te féetewuñ ci wetu gouvernement bi ay délégation ñëw nañ fi xam naa danañ ko lim di délégation yi yëpp di wàllu opposition bi ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax itte la ci nit ki xewle bisam nga bàyyi si itte ñëw ci bisam kon ñoom ñëpp itam sëñ baa ngi leen sant bu baax ndax ñëw gi wóyefut ci moom kenn ku sequb jéegu ñëw fekk ko Mbàkke Kajoor na xam ne ñëw gi wóyefut ci moom kon ñoom ñëpp itam sëñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen yóbbal seen kilifa yée leen fi yabal ñoom it ay cant di leen ñaanal itam ñoom itam lay seenu bëgg yàlla xam na ko te mën na ko yàlla na leen ko defal ñoo itam ni lay sante mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yëngu adduna yi ci région Louga rek lay wax rawatina nag ci département bi ak li ci aju di fa cant kooku nag ñu koy fab di ko teg ci loxol meew dëkk bi di Papa Ndiaye ndax am na itte lool ci bis bi ak taxawaay te it kilifaam yenn ca kaw lu mu leen war a jottali war leen ko jàllale ci lu jëmale bis bi kanam jàllale na leen ko kon cant kooku ñu ngi koy toog ci loxol Papa Ndiaye di ko sant moom bu baax a baax ci taxawaayam ci bis bi di fab cantuk mbooleem koo xam ne ku aju ci wàllu googu la di ko teg ci loxoom moom itam su préfet gouverneur ba ci ministère ba ñoom ñëpp fam nañ loolu delloowaat ko ci Papa Ndiaye nga santal ñu leen bu baax xamal ne leen sëñ bi nee na yëg nañ seenu taxawaay gis na seen itte gis na seen pëstéef gis na jàppale gi ñu ko jàppale ci bis bi mi ngi leen di ñaanal kenn ku nekk yàlla na la yàlla yokku ci dara ji sëñ bi di sant itam général Maysa Ñang nga xam ne moom yàlla dogal na muy ab taalibe bi ci kër gi waaye moom it di am ku am itte moom itam ab taxawaayam ci bis bi rafet na lool ab taxawaayam ci dëkk bi itam gis nañ ko moom itam sëñ baa ngi koy sant bu baax a baax
di sant itam koo xam ne doom la ci nun di seexu naa jenn moom itam taxaw na ci bis bi lool wax dëgg baas yi yëpp daanaka moo fi indi ak yeneen yu bare bare yoo xam ne aju na ci yuy jàppandalal liggéeyu bis bi ñu yow liggéey bi taxaw na ci taxawu na leen ci jàpp na ci moom itam sëñ baa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal di ñaanal mboolem koo xam ne jàpp nga ci bis bi ak noo ci yëngoo daal ci tax nga ciy yëngu moom xam nag fay te mën naa fay yàlla na la fay lu kawe sa njort ci barke sëñ Tuubaa noonu nag la ñuy sante ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di jël si màggal bi muy média bi ñëpp rek mboolem ñi fi teew rajo yeeg télévision yeeg xam naa loolu moom suñ ji li ba may gannaaw jataay bi day xaw a gudd dañuy bàyyi bu guddee ñu tudd leen ñëpp waaye ñu ngi leen sant ñoom ñëpp rek mboolem presse bi béywuñ kenn képp koo xam ne bañ tàmbalee waajal màggal gi ba tey ku ci mas def ak émission wala nga mas cee wax lu jëm ci Mbàkke Kajoor rek ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ak yokkute di fas yéene itam xam naa loolu bu waxtu wi gën a yaatu danañ leen tudd ñoom ñëpp ngir jottali leen ci kàddu yi cant yu jóge ci sëñ bi di sant itam waa Sàndama Daaru Muxti Daaru Manaan ñoom ñëpp taxaw nañ ci Tunkara mi nga xam ne moo jiite bu Daaru Manaan moom ñëw na démb la fi ñëwoon wax dëgg yàlla taxaw nañ ci taxawaay ba rafet daal mboolem ñi ci jàpp ñëpp daal yàlla gis na leen xam na jëf jiñ ci jëf te bu fay jotee moom mooy fay ñun sant rek lañ ci man kon sant nañ ñëpp yàlla na leen yàlla fay lu kawe seen njor sëriñ bi di gën a dénk nag bokki taalibe yi aju ci kër gi ñu gën a sàmmonte ak ndigalu sëriñ bi muy jaamu yàlla ak nangoo liggéey ndax sëriñ Tuubaa itteem lépp mës a génn yooyu sëñ Mbàkke Kajoor itam ñëpp ci loolu rek lañ ko xamoon Mbàkke Kajoor itam li leen ñëpp bàkke mooy nit ñu jum ñu nangoo jaamu yàlla kon nag loolu yi nga xam ne mooy sunu ndono buñ ko sàggane sëñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp ñu sax ci jaamu yàlla gone yi nga xam ne ñoo toll ci jàng ñu yar leen jàngal leen teg leen ci siraatal mustaqim ba nga xam ne ndono li nga xam ne moom la fi suñ maam yi bàyyi woon suñu waajur yi bàyyi ko fa muy dox ba tey boo léegi ci si biir ndono loolu di wéy ba faaw loolu sëñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp ñu gën cee takku gën cee taxaw ci yar njaboot gi ci jàngal leen gën a fonkaat itam dëkk bii di Mbàkke Kajoor te xam ne amuñ lu dul moom itam mi ngi koy santaane waat nattoon nañ fi ay natt yoo xam ne nii ba tey natt yaa ngi fi am na ci yuñ ciy joxe waaye am na ci yu bari yoo xam ne defaraguñ ko waaye képp koo xam ne taxaw nga ci mën a defar kër soo ñëwee dañ la jox nga defar rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bii di sëñ Cheikh Kajoor ak sëñ Bassirou ak ñoom ñi ñu fi bokkal nekk ñoom itam mi ngi leen sant bu baax ndax taxawaay bu ko woon ci dëkk bi rek taxawal nañ ko gannaawam te lu mu fa woon def itam ñi ngi ko koy defal ñoom itam mi ngi leen di gën a dénkaan njaboot bi bu baax di gën a dénk njaboot gi itam ñu xam ne ñooy seeni kilifa kon sant gi ñi ngi sant itam waa santé ñoom itam taxaw nañ ci bu baax a baax ñëw nañ fi def ay liggéey yu am solo kon képp koo xam ne yëngu na ci bis bi rek sëñ bi yëng na ko gis na ko mi ngi koy ñaanal di ñaan suñu borom mu nangul leen mbooleem koo xam ne yëngu nga ci bis bi loo ci yëngoo yàlla na la ko yàlla nangul ci barkeb sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf xam naa kàddu yi ma waxoon gën naa mat gën naa jot waaye doyeedu doomu aadama ak tëlee wax gu metti ak it xëy na wax ju waajalun waajtaay wu am solo ndax xat-xat yi bis bi loolu rek moo waawal xëy na ni mu waaw melu ni waaye nag ñi ngi sant bu baax waaw mu ne Cheikh Ndiaye médecin dëkk bi ñu ngi koy sant bu baax ndax moom itam ku taxaw ci bis bi la ci wàllu gim ci féete moom it jàpp na ci bu baax a baax di dellu nag di sant sëñ Moustapha bu baax itam yow it ñu ngi lay sant ci tur njaboot gi sax ki topp sa ginnaaw yëpp ñu ngi lay sant ci seenu tur ndax dëgg yàlla noppal nga njaboot gi ndax bi nga dikkee wax dëgg yàlla boole nga kër gi fas yéene taxaw ngir yitte kër sëñ Mbàkke Kajoor lépp di benn boobaa léegi loo ci nekk yëgal nga ko ñëpp fas yéene koy ànd ak ñëpp loolu yi njaboot gi gis nañ ko ñu ngi la ci sant bu baax te di la ci ñaanal bu baax suñu doom yàggal la fi lool te may la ak wér ba lépp loo xam ne yéene nga koo liggéeyal sëñ Mbàkke Kajoor nga def ko na nga ko bëggee te ànd ko ak yow ci barke sëñ Tuubaa kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal di sant njaboot gépp ndax kenn ku nekk ci ñoom it rawatina dayo bi nga xam ne ñooy sët sëñ Mbàkke Kajoor takku nañ taxaw fas yéene lépp loo xam ne war na ci kër gi war ci màggal gi ñu def ko te duñ ca nit kenn loolu yi man mi nga xam ne yàlla dogal na ngeen boole nu ak ñun ak ñoom mat naa ci seere maa ngi leen di seeral ne daal seen njaboot suñ njaboot gii taxawaay bi leen war ci bis bi def nañ ko ba mat sëkk sëñ bi loolu maa ngi la koy seeral kenn ku nekk ci ñoom takk na laxasaayam bu mënoo xàmme donga yi ak sëriñ si kenn ku nekk fas na yéene lu jagal bis bi ngir yàlla ak sàkku ci ngërëmu sëñ Mbàkke Kajoor kon ngeen ñaanal leen ñoom itam bu baax suñ boobam may leen fan yu gudd lool yu ànd ak wér ak i wërsëg ba liñ yéene ci bis bi bu ñëwee lépp ñoom ñu def ko ndax loolu lañ yéene te moom lañ bëgg itam maa ngi wàccee foofu kàddu yi tey jéggalu bu baax a baax nag ndax wax ji
xaw naa ci waaye nag ñu jéggal no rek sunu doye de waaye li ñu sëñ bi waxoon moom gën naa mat lool wasalaamaaleykum wa rahmatulah yàlla nañ ko fekk déwén ci bàkk sëñ Tuubaa